mbokk yi bàyyi xel Saabal Tomnet ak Saabal TV ak Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkku wolof nu tënk leen li fi jot a jaar ci ay xibaar ci marax ak léegi bu nu sukkandikoo ci Jotna Média kii di Babacar Diatta di farap Bignona takk der yi teg nañu ko loxo jamono ji ma nga ca gendarmerie bu Néma ca Ziguinchor. layob génne Ousmane Sonko ci lim kay wetti yi Maître Cheikh Khoureyssi Ba xamle na ne jamono ji muy àddu ndawal nguur gi ci wàllu yoon da ko dok ngir wax ak àttekat bi ngir ñoom ñaar ñu gisee ngir leeral li ñuy wax ne dafa doon mbokk ci kenn ci ñi ñu toftal ci Ousmane Sonko ca paragu Ziguinchor muy xamle nekk ak jaxasoo jot na fa am waaye àttekat bi da ko gàntal wéyal jataay ba. layob génne Ousmane Sonko ci lim kak wetti ba tey jamono ji layoo ko ci nguur gi ginnaaw seenu ko addu be sukkandikoo ci Maître Djibi Diagne ñett ci ñoom ak waxtu wañ leen mayoon kon kum ci ñoom jeexaloon nga waxtu weñ la may ba tey ci layoo boobu gi muy génne Ousmane Sonko ci lim kak wetti ñaari wàll yi layoo nañu ba noppi kon la ca desoon moo nekkoon diglu àttekat bi ngir mu indi dogal bi waaye layoo boobu ba tey ndawal nguur gi ci wàllu yoon yëgle na ne bind na njiital cour d'appel càkkuteefu ñàkk nangul àttekat bi di mbir moom layoo ko ci Ousmane Sonko yi ànduñu ci ngir li doxalin wi jaarul yoon ndax nee nañu njiital cour d'appel bi rek moo war a yëgle jëfuku ñàkk nangu gi. nu jeexal ci xibaar bi nga xamante ni luy neex la ci farandooy Ousmane Sonko yi gannaaw ba ñu xamee ne àttekat bi rek moo desoon ngir joxe ab dogalam bu mujj ci mbir mi moom àttekat boobu nag li mu wax mooy dafa daal di neenal dogal bi ñu jëloon ci génne Ousmane Sonko ci lim kak wetti kon loolu doon mbégte ci farandooy Ousmane Sonko yi nuy jaajëfal Serigne Fallou Sylla Ndiatige nga xamante ne ci suba ak léegi bi ñu juróom-ñeenti waxtu tegalee ñeent fukki simili ba fii nuy addu ngeen di teewlu ñaar fukki waxtu ak ñaar tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett boobaak léegi Serigne Fallou Sylla mi ngi nuy toppal xibaar yi jógee Ziguinchor di Roos dina ko jotli kon noo ngi koy jaajëfal ci yittewoo yu googi bu baax a baax di jaajëfal mbooleem mbokk yi safoo Saabal Tomnet di fi taataane seeni xibaar ci làkku wolof di leen wax ngeen gën a jàpp bu baax ci Saabal mi ngoog len du leen raw ci xibaar ci làkku wolof wi nu moom Saabal Tomnet ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon.